Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena madakore. Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena madakore. Yaina maimova. jëf mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre à travers Sénégal Info Direct Vision ak ki nga xamante ni mooy suñu xalaat TV ma leen di kontaane à chaque fois ni ma koy waxee maa ngi bëggee internet yi nga xam ne ñoo toog di ñu suivre di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo tey nag ni ma leen koy defalee à chaque fois ni ñu leen koy toppatalee ci làmb ñu toog ak beneen champion nee naa leen ñu gëj koo gis tey ñu war a toog waxtaan ak moom fu mu nekkoon avance bi waaye muy bëree ku doy waar mu wax ko lu rëy nag xam naa ci kanam incha allah naa ko jàllaleel su ma nee nante du dee décembre rek dinañ xam kat mooy adversaire am mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw di ne onze billah bismillah inna wani yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba gannaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waaju di ñaanal sama pap fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana di ñaanal suma yaay yàlla may ko gudd fan moom fekkee lépp waaw di nuyu waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane HLM Grand Dakar Rebeuss Biscuiterie waaw di nuyu waa Bargny Njolmaan Bargny Géej Bargny Ngudd di nuyu fukki penc ak ñaar yi di nuyu sama mbokku lébu yëpp waaw di nuyu waa Guinée Bissau waa Bijini waa Gambie waaw képp kuy kilifa bi may ñaanal di ñaanal Ngalla Déranger maa lay nuyu bu baax a baax a baax waaw di nuyu waa Marine nationale sama salle bi may entraîné waaw Modivat waaw di nuyu Jos Momo Mohamed nuyu ñëpp parce que ñoom dañuy daj ci man coono waaw yéene ma bëgg ma doon champion ñoom tey jii bu ñu melee nii rek ñoom la quoi waaw di nuyu sama papa nag Sakura Ba kooku tamit tey daj coono si man waaw di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama mafia bi Ngalla Déranger booy ndaw yi sama gars yi ma foo ndool waa Medina képp kuy bëggee Ngalla daal maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ayca bu ñëwee Medina ne Fass bu ñëwee Fass ne école de lutte Fass mu nekk fa ku fa nekk ak buñ ko tuddee buñ ko waxee ñëpp xam nañ ni bëre fa la juddoo bëre ba yàgg na fa tey Ngalla nga nekk écurie Fass mais Ngalla soo ñu doon wax tey kan mooy Ngalla lan nga ñuy wax écurie Rebeuss ok. waaw Ngalla benn booy la rek bu juddoo Medina yaroo Medina defee lépp Medina yàgg bëgg làmb nag doon topp ay mbër doon toog ci mukaay mën naa ne làmb tax na moo tax sax suñu jàng mën a gën a yàqu quoi parce que dañ doon daw jàng sax daan dem seeti daan entraînement Fass daan seetaan ay Lagrose ay Papa Sow daan leen seetaan bu baax a baax tey jii loolu gën nañoo motiver ñu dugg si làmb yàgg fooye mbapat dem ba si biir yàlla dugal ñu si arène bi sant yàlla daal. mais kër ga dafa am kuy bëre wala lan moo tax nga inspiré woo am dafa am idole bu la tax a dugg ci biir. waaw man sama mag da doon bëre sama mag faala mooy booy jekko da doon bëre nag Ousmane Toucouleur sax làmb jooju maa ngi doon toog télé di ko seetaan bëre nag Tyson gin gi neew tamit làmb jooju tamit seetaan naa ko waaw tamit kooku tamit yàgg nañ ko seetaan sama mag muy bëre loolu tamit gën nañoo inspiré tamit. loolu yàq sa jàng Ngalla est-ce que yemoo de CP xaw ma C. non man dem naa ba BFEM dama def BFEM aw ma bàyyi. daal di topp làmb. waaw topp làmb nag mais teewul tamit ñi ngi suñu liggéey tamit di liggéey parce que làmb tamit tooguñu di xaar làmb kese ñun bu dul làmb ñi ngi si yëngu si leneen ñi yëngu si élevage si leneen ak leneen di liggéey tamit mooy loolu quoi parce que làmb dafa metti te mbër bu ndaw coono la quoi te man bu dul làmb du ma dem si nit di la ñaan yàlla xam na loolu damay dem liggéey di dundal sama bopp mën naa ne làmb mooy tax may dugg si nit pour nit jàppale ma waaw parce que man dama gëm sama bopp dama jàpp ne lépp lu ma mën a am rek man sama liggéey moom ko mën a may làmb sport la quoi te làmb day jeex tey ji boo toppee làmb fayu la liggéeyoo da ngay waye di moo tax ñun dañuy concentré suñu liggéey nekk tamit si entraînement yi waaw heure entraînement bu jotee moom dañuy dem entraînement waaw. Ngalla ñu ñëwaat ci mbapat di sànq nga ne di mbapat di lii est-ce que yàgg nga ci mbapat ak lan moo la gën a marqué loo xamante ne nii jaar nga ko ci mbapat tey boo toogee di ko xalaat mu lay ne. waaw ñun mbapat nañ Medina mbapat Fass mbapat HLM mbapatu Rock Mbalax ak mbapatu Kati Diop mbapat nañ fa ba sonn ay combat nommé tamit bëri nañ ko tamit waaw. jël ay nag ak ay. non musuma jël nag mais xam nga ay combat nommé teg drapeau teg xaalis yooyu noonu. nga koy bëree di ko reyante d'accord ñu jublu ci li nga xamante ni mooy sa adversaire ñu jëli ko mais dañ lay déglu yow naka nga waajee sa pom. waaw ñun moom waajuñu pour moom sax
amaana tey jii ñàkk adversaire moo tax ñu jël ko boo xoolee suñu année blanche at bi ma at toog bëriw ma bëri na booy yu ñu sees si sama combat taxawoon na maag Caatu Yëmbal mu yàqu am ay booy yu bëri sees si nañ leen tamit ñoom tamit ñu delloo avance bi Abdoulaye Ndiaye pour mu taxawal sama combat lu metti la adversaire bu ñu woo ba ñu dem gisante arène nationale nga dem ba si biir ne bëggatoo ma dem ba sës ma xam ne tamit làmb tamit du la xaar quoi entraînement yi metti na tamit jël ko bëree dem sa yoon quoi. ah yoon nga ko def. non lii du làmb man liggéeyu ma nax moom mi ngi nekk si groupe WhatsApp yi di wax nag man aw ma jot di wax waaw kuy liggéey ak kuy wax bokkul bu weer deewee dinañ xam kan mooy fayeeku waaw man bokkuma ak moom man du ma nekk si groupe WhatsApp yi di def sama bopp comédien di wax ak yooyu noonu man wax waruma waa Medina dañ maa yónni yàqamti ma voilà te man tollootuma fu may nekk fii di wax di wax loo xamante ne tey jii mooy loolu man prouver laa toll instant yi nii wane li ma mën combat bi combat confirmation la quoi moo tax wax ju bëri sax mooy loolu. ok combat confirmation ñu gis ne bi nga fi mujj da nga jógee ci ak ay tolof ñu toog gis nga Ngalla ñëwaatul ci arène bi depuis daaw bëriwuloo lan moo la téye woon. côté jàppale la wala da nga amul woon adversaire. non jaam ak pexe yàlla ak dogalam loolu gënaluma parce que man moo dëgg neex yàlla làmb mooy sama métier làmb laa opté tey jii nga toog at bëriwoo sa pertement la surtout mbër bu ndaw ko année balance war nga mën a bëre 4 combats ba 3 combats si at bi ndax loolu moo lay génnee mais loolu yëpp du si ñun maanaam adversaire yi ñoo ñuy daw man war dëgg neex yàlla taxawal sama combat daa métti man damay dem ba benn instant man est-ce que du ma bàyyi sax billaahi parce que man damay entraînement di daj coono combat bu taxaw mu yàquwaat mais nag sant yàlla quoi ins bi combat taxaw na nañ ñaan yàlla le 25 yàlla may ñun dam ci kaw ñàkk 2. est-ce que du tur bi la déranger bi est-ce que nekkul laam ñooy déranger ndax doo ko changer. non gars yi xam nga rek gars yi booy daj coono di liggéey lu métti duñ la jël dañoo bëgg lu yomb quoi gars yi ñu bëgg loo xamante ne mat laa dodoo koo xam ne dañuy ñëw jàpp ko daan te loolu amul fii ñun dañuy liggéey combat ñàkk combat dañuy liggéey dañuy entraînement. mais sa adversaire ne yow yoon nga ni sa adversaire yoon la ci moom ndax yaakaar nga ni combat bi dina yoon. le 25 na taxaw rek man loolu laa koy digal. noo taxaw moom du taxaw moom mos nga gis mu taxaw man arbitre musuma avertissement musuma koo jël musuma bëgg 2 minutes bu taxawee dëggal boppam na taxaw dëggal rek nga xool doomu Medina bi day xuus jàll si kawam. ci kaw ñàkk de. kii bu ma taxawee sax day génn saako yi kii ñemewu ma wax jee fi nekk nii mi ngi wax nii sànq ba léegi nag combat bu mu taxawee mi ngi wax man waxaguma mais arbitre bu sifflé dina xam lépp dëgg la. kon nag waxal tey waxal ndax moom nee na moom yow mënoo koo jaaxal parce que yow buntu rek nga boo xam ne day jàll ndax kenn du ko yàqal yaayam di dem marché di jaayu yow nga ñëw bëgg koo yàqal te loolu victoire moo ko may te tey da koy amaat. non xam nga boo gëjee am ndam nga am ndam da ngay jàpp ne mooy loolu te man wax dëgg ne yàlla man liggéeyuma pour moom sax yàlla xam na loolu liggéeyuma pour moom te bu la 25 incha allah yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam man loolu laay ñaan quoi wax ju bëri waruma quoi billaahi samay kilifa dañ ma ne combat bi bu si wax waaw parce que combat bi xam nañ bu baax coono yi ngi si daj comme lii la war mooy le 25 incha allah nga ñëw jàpp daan. nga ne combat confirmation la est-ce que xam nga soo daanee combat bi fi mu la mën a yóbbu. waaw xam nañ ko bu baax parce que tey jii làmb moom saa yoo daanee dina am fu mu la yóbbu te ñu ngi siy ñaan yàlla may ñu ndam waaw parce que ndam moom dafa neex defet dafa metti làmb boo daanee da ngay dem buñ la daanee da ngay toog waaw. d'accord Ngalla ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy côté entraînement naka ngay waajalee combat bi ñaata séance ngay def. non combat bi ñu ngi ciy waaj bu baax a baax ñu def 3 séances. 3 séances. moom nga koy waajalee. waaye am na problème nag. déggoo ma ne la man entraîné wu ma ndax moom. yàlla xam na loolu man fu may viser man kii du sama adversaire. làmb moo tëradi rek. ak année blanche ak problème adversaire moo tax moo ma booleeg moom mais kii du sama adversaire te le 25 incha allah dañu xam ne du sama adversaire. mais moom nee na ku xool xam ni nante la ndax mu ngi dëkk Pikine Guédiawaye nante du dee décembre kon du yow yaa koy téye loolu moom duñ ci wax. ñun ñu dëkk Medina fii la dëkk neexee Medina fii la dëkk neexee fii la lépp am kon moom bu ma gënee de nekk nante man ma xoolaat sama bopp ñàkk kooku amul lenn loo xamante ne mën nañu ko ëppale si làmb bokkuñu sax si làmb bokkuñu boo nee Ngalla na ñàkk ça fait diamétralement opposé bokkuñu
ay te yaa ngi nii biir Médina nee naa leen keroog ñàkk jëriñu dañoo teg lu métti waaye day daa mel ni tey lañ gën a diis de mbër lii lan la. waaw demee gars yi dañoo yàqamti ndam li rek yaa ma gën a xam gars yi mooy loolu dañuy waaj bés bi ñun ay doom Médina lañ ñun fii lañ juddoo fii lañ yaroo ñun duñu cub suñu drapeau fii lañ dëkk di woo waa Médina ñu jàpp si combat bi ku si mel ni Cheikh Ba Bamba Fall président Ousmane Ndiaye dañoo jàpp si combat bi ndax làmb tey jii ñun ay boy dañuy topp suñu ginnaaw te tey jii booy amuñu billet ñun ku ñu jënal billet rek la ñu soxla ñun Médina ñun fii lañ dëkk fii lañ juddoo balaa ñoo jàppale ni ñeneen nañ ñu jàppale ba pare ñun ay doomu Médina pur et dur lañ nañ ñu jàppale autorité yi nañ jàpp ci combat bi. Ngalla nee na mooy fecc mi mooy bëre bi mooy daan bi te moom mooy duy stade bi donc ki nga xamante ni mooy Jamaïcain tëgg seen diggante pour xam nga léegi làmb ji fi mu toll côté mobilisation fan nga toll ci moom. non mobilisation bi gars yi ñu ngi koy waaj man li may topp ko sax kii bu génnee gërëm taxi koy topp man bu ma génnee mbooloo ma may topp waaw bokkuñu sax si côté mobilisation waa Médina dañ maa yónni yaa xam te ma Fass Gueule Tapée Colobane HLM Grand Dakar ñun ñëpp dañ may topp bokkuñu si lenn waaw. moom Guédiawaye dëkk de su ko neexee sax gars yi dañuy dox dem. non moom bu ñëwee moom taxi koy topp taxi bu muy dugg moo koy topp ak personne am yooyu noonu moo koy topp. déranger àdduna koy topp nga ni ñëpp ko bëgg. man ñëpp may topp man Ndakaaroo may topp Ndakaaru ñoo may topp waaw. waaw di woo waa Médina rek Fass Gueule Tapée Colobane ne leen seen doom am na combat le 25 te man doomu Médina laa doomu Ndakaaru di woo sama mbokku lébu yi fukki penc ak ñaari waa Bargny maa leen woo bu baax man doomu Bargny laa Bargny géej Bargny njolmaan Bargny nguddu di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi ñaan seen doom am ndam di woo autorité yi tamit ñu jàpp si combat bi waaw Bamba Fall Cheikh Ba ñoom la ñu am buñ ne Médina ñoom la ñu am na ñëw jàpp si combat bi waaw parce que instant yii nii soxla nañ ko quoi jëndal ñu billet booy dem stade. est-ce que autorité yi ñu ngi ñëw. autorité yi kenn jàppagul si combat bi te du yoon parce que tey jii ñun ay doomu Médina lañ te tey jii ñoom tey jii bu ñu soxlaa dañuy génn kon ñoom tey jii bu ñu leen soxlaa dañoo war a jàppale. lan ngay wax ki nga xamante ni moo décroché lii di sa combat comme te daaw ba léegi yaa ngi am problème mu adversaire kii di Jamaïcain la. non Baba Diaw dañ koy sant bu baax parce que tey jii moom borom baax la Médina la dëkk quoi te tey jii doomu Médina la te tey dañoo yéene yëkkati combat jox ñu kon moom du ñu gën a gore côté mobilisation bi incha allah dañ ci def lu ñu mën waaw di ko ñaanal jàmm journée bi mu tëgg mu doon journée bu gën a neex si année bi waaw parce que borom baax la doomu Médina la te tamit Médina lay défendre quoi. sa kàddu gu mucc. waaw di gërëm mafia bi rek sama gaay man ñi laa am de ay ci Seydina ñi laa am ci Serigne Touba ñii ñooy tax chaque jour may daj coono ak amuñu dara de mais wóor na ne yàlla ñu ngi daj coono ngir man bu dee fukki dërëm sax ñu ngi koy bokkoon man te loolu dafa neex ñi gis ñii ñoo foowandoo ñii samay wax lañ ñii ñoo foowandoo depuis xale mais dara musul ñaaw su ma amee bés ñoom ñëpp dañ ciy daj coono sama mafia déranger bi yëpp bàyyiwuma kenn képp koo xamante ne tey jii yaa ngi bëgg Ngalla nga nekk Médina maa ngi lay bëggee bu baax ñu ma foowandoo sama gaay yëpp du ma lim ku lim juum ñoom ñëpp xam nañ seen bopp ku si nekk yaa ngi may guddil yaa ngi may bëccëg te musuma laa jox 100 francs di daj ci man coono kon ñoom duñu ma gën a gore moo tax chaque jour damay gën a rey sama bopp dinaa man liggéeyu ma pour ñàkk bii nii liggéeyu ma ndax moom waaw kuy tëdd di nelaw ak kuy wax bokkul barki yàlla billaay wallaay ñun dañuy liggéey dana sonn si làmb lu mbër di mag di daj barki Sëriñ Tuubaa dañ koy daj bu baax a baax mais yàlla bëri na sutura yàlla nañ yàlla suturaal may ñu ndam la 25 incha allah may ni Médina gars yi zibile ñu xool leneen nekk suñu kanam. lan nga koy wax sa dernier mot parce que dina la seetaan. moom na taxaw dëgër rek xam naa bu baax ak bu sifflé day jéem a daw di defee fu golo déggoo ma de ñëpp neen day ñëw sama tàng nga ñëw si tàng yi bu baax biyal naa ko moom fees bu xeexee ma doo ko mu daanu bu bëree ma jàpp ko daan ko maa ko mën maa ko ëpp doole maa gën a nekk xale maa gën a soxla bokkuñu sax
bokkuñu liggéey nax moom man chaque jour ma wax ko combat mu taxaw ba léegi laa man liggéey ma nax moom xëy na tey jii combat bi dafa am saan mu taxaw sama diggante ak moom mais yàlla xam na ne man liggéey ma nax ñàkk bilaay liggéey ma nax moom sax nee na naan te du dee décembre. moom de dina dee décembre incha allah. ayca loolu lañ leen indiloon ci ki nga xam ne mooy Ngalla Déranger nekk écurie Rebeuss. ndeysaan acca ñu ngi koy déglu yow yaay kan. waaw man la ma bu Ngalla Déranger maa ngi sorcier Ngalla. sorcier. waaw sorcier Ngalla Déranger. waaw. mais déglu leen ma loolu wax dafa am importance quoi du question Ngalla dama non du autorité dama dégg ay 1000% Médina 1000% Médina amul 100 seen président mooy kan waxale ma tur bi Tamporo ñun ñoo bokk 41 man damay jaar si digg bi ñun ñoo bokk Ndiaye ñun ñoo dëkk munoo am mbër bu fi dëkk kenn ne wala bul jàppale vrai mbër bu dëkk feneen mais yow munoo jël yow nga am mbër Mori Yacine am Ngalla dina nga dem di jàppale ko Serigne Ndiaye non sa yoon nekku si loolu man la loolu sa yoon newu si loolu duggoo si loolu man la maa koy wax Boubsou rapport yaa ngi dégg bu ma déggee dina xam waykat yi ngay dégg yëpp koo ci laaj rek waa Déranger di den la wax ñun ñooy ñan ñun ñooy dem di leen taal si suñuy moyen nu bopp kenn jàppale wuñu Ngalla wóor na alxuraan musul bëre laa ba autorité jàppale ko fiki dërëm dama koy wax si kaw a kaw balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk ñun njaacaar la ñu dëkk Ngalla ñun la ñu am ay Mori Yacine ñu xeewu ñu leen de ñoom bu ñëwee ñun dañuy dem Ngalla dafa yàgg dem sax kenn bu ñëw ñun dañuy dem mais nag balaa ngaa laax jaay rek laax lekk te xool ñu ngi ñaanal mbëru maintenant yëpp Ngalla Déranger Diène Kaïré Ibou Afia parce que sortie ñoo bokk quoi ñun ñoo bokk sans la du question bëre la bordoole bi nga xam ni du daanul kenn sama mbëre man ngir rek laay topp mais daanul kenn mais yàlla na ko suñu borom may ndam bu combat amee mais nag balaa ngaa laax jaay rek da ngay laax lekk te maa ngi ñaanal nag bépp mbëru Médina suñu borom may ko lu mu dépense ko. mais góorgóorlu leen 1000% bi ngeen nekk benn. waaw loolu lañ bëgg man fii nii deretu Médina rek mooy daw sama yaram man boo duggee sama page Facebook rek di nga xam lépp rek ku dëkkul Médina du ma la topp soo ko doon fay ay milliards du ma la topp man ñii rek man laay topp man ñii laa am. Ngalla ñun Médina man Ngalla man Ngalla nekkul sama mbër Ngalla nekkul sama mbër de Ngalla sama sang la quoi Ngalla Bado Madiama ñun ñëpp ñoo bokk ndoonu groupe moo la nous sommes des vrais Médinois nous sommes des Médinois nous sommes des vrais Médinois ñu ngi ñaan yàlla nag ñu ngi ñaan dañu war a ñaan doomu Médina moo tëgg kii bi làmb ji waaw Ousmane Ndiaye ñoo bokk koñ yow la ñu am Cheikh Ba ak Bamba Fall waaw raay dëgg la mais ñun yow la ñu am ñun ñaari bologu billet ñun lañ bëgg rek si yow man dinaa jënd benn bologu billet yow loolu neex na la sorcier nee na dina jënd benn bologu billet pour Ngalla Déranger parce que adversaire am ñàkk de nee na mooy duy stade bi ba mu fees dell donc ñu ngi déglu waa Médina naka la ñuy ñëwee ayca loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ni mooy Ngalla Déranger ak Sénégal Info Direct Vision ak ki nga xamante ni mooy suñu xalaat TV tey loolu lañ leen indiloon waaye du ma taay di wax ki nga xamante ni mooy sëñ Mame Cheikh Mbaye ndeysaan sëñ Cheikh Sadio Mbaye bi maa ngi koy nuyu di ko ziar di naan ko le 6 janvier loolu du mës a yomb ndaxte loolu macha allah loolu ñun suñu gerte la yal na yàlla def jàmm yal nañu yàlla taxaw yal na yàlla mottali lépp sëñ Mame Cheikh Mbaye rek la ñuy